xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ay révélation yu yees ci mbirum xale yu góor yi nga xam ni dañoo àgg ci seen gaw te ki ko def du kenn kudul ab borom ñaari tur yi. édition bi nga xam ni mercredi 18 mars l'Observateur daan na koy génnee daan nay annoncé nag daal ab 10e victime daan nañ ko identifié ginnaaw arrestation ressortissant ghanéen bi di Aboussi xale bi nag ci boppam ab xale boo xam ne boog dafa volatiliser woon ginnaaw éruption bi nga xam ni daan nay am ci ay habitants yu habitants yooyu ci appartement bi nga xam ne mooy appartement suspect bi ci unité 15 moom xale bi nag daal daan nay dakkal ak noppeem ci kanamu ay waajuram ginnaaw bi nga xam ne daan nay daw ndax panique. loolu yi ne daal délégué de quartier bu unité 6 ci boppam buñ sukkandikoo ci Le Quotidien bu groupe Futurs Médias moom de li mu wax mooy xale ba ci boppam ghanéen bi daf ko daal détruire maanaam dafa yàq li nga xam ne kon moo di ak dundam parents yu victime boobee nag ñoom ñi ci seen tour daan nañu déposer ab plainte daal def ay témoignages yoo xam tamit dafay gën a diisal dossier bi bu baax a baax ci même source ba tey daal ñuy xam ne ni am na ab ONG boo xam ne daal jug na ngir taxaw xale yi moo xam ci bataay bi nga xam ne war nañ ko amal waaye tamit ci côté psychologique mu taxaw leen bu baax a baax jàppale leen en deux de Diomaye Sonko loolu yi nag daal am na lu Badara Gadiaga du waaj Badara Gadiaga s'apprête à rompre le silence bu ñu sukkandikoo Les Échos chroniqueur bu TFM bii nag daal dina amal première sortie publique am 25 mars bi ñu dëgmal ab date boo xam nag du date boo xam ne date bu anodin la ndax daal dina nekk kon le lendemain bu deuxième anniversaire de l'accession au pouvoir du tandem Bassirou Diomaye Faye et Ousmane Sonko. buñ sukkandikoo ci buñ sukkandikoo ci le journal cette prise de parole nag daal loolu yi dina am ci loo xam ne nag daal nar naa provoquer ay réaction yu bëree bëri ci espace public bi ndax ñu bëree bëri jamono ji nag daal li ñu gisagun moo xam muy ay casquette ay t-shirt ay polo ak yeneen mbir nag daal yoo xam ne chroniqueur bi Badara Gadiaga lañ ci def muy circuler déjà massivement mise en scène boobee nag daal mi ngi alimenté kon logiquement spéculation yi nga xam ne ñu ngi ko doon wax ca possible relance de ces activités politiques ci loolu yi nag daal bu fekkee dara officiel gul tamit ba dara moom ñu bari jàpp nañ ni dina dugg ci politique placé sous mandat de dépôt en juillet dernier pour discours contraire aux bonnes mœurs diffusion de fausses nouvelles offense à une personne exerce tout en partie des prérogatives du président de la République Badara Gadiaga ci boppam daan nay am ab liberté provisoire ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nañ koy takkal kon li ñuy wax bracelet électronique mu daal di génn kon ci ab contrôle judiciaire strict 5 mois plus tard dañaa ngi abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen